jërëjëf jërëjëf tey nag damay wax ak patriote yi daf ci am ñoo xam ne dañ leen mere trop li tax ma mere leen nag mooy ñoom dañuy dégg tell rek ne damm na te tell boobu sax fañ koy déggee fa lañ ko war a déggee parce que ñi fi nekk di véhiculer ay information di naan ay El Malick Ndiaye ay mbokkam la fal ci ministère am Serigne Gueye Diop cabinet am ay mbokkam kese fa nekk mais ñooñu ñoo fi nekkoon ci jamonoy Macky Sall doon leen sosal doon leen tuddee ay force spéciale doon wax ne da ngeen yor ay bombe ay cocktail molotov bañ leen di jàpp ñooñu ñoo fi nekkoon doon leen fabriquer ay mensonges yu tooy xepp ci base mensonges yooyu dañ leen jàpp tëj leen ñii def juróomi weer ñii def juróom-ñetti weer waaw ñooñu yaakaar ngeen ne ñooñu danañu bind ci loo xam ne rek c'est dans votre intérêt ñooñu ñu ngi continuer seen manipulation moo tax ñuy indi ay fausse information yéen ngeen koy jël di ko gëm di ko afficher ci seen ay mur ba di ci def ay commentaires yu virulents mais loolu man bu ma ko gisee ci yéen man daf may jaaxal parce que yéen am na ñoo xam ne waxuma la sax gëm li ñuy bind de mais waru leen sax lire li ñuy bind parce que ñooñu problème bu ngeen daj ci jamonoy Macky Sall ñooñu ñoo leen ko teg ñoo fi nekkoon doon sos ay fen yu tooy xepp yéen ngeen xam ko tey ñooñu continuer di manipuler yéen ngeen di gëm manipulation yooyu ñoom ñoo fi bind ne Serigne Gueye Diop cabinet am ay mbokkam rek a fi nekk ma gis ci ay patriotes yoo xam ne non seulement dañoo reprendre information boobu mais dañ ci teg sax ay commentaires attaqué ministre Serigne Gueye Diop bay demander démission yam c'est la même chose loolu lañ bind ci El Malick Ndiaye ne cabinet am dafa jël ay mbokkam yéen it ngeen reprendre information bi jéemul leen sax def benn recoupement xool ndax dëgg la wala dëgg noonu ngeen ko jëlee daf ko ci seen mur yi bay attaqué El Malick Ndiaye mais nit ki boo ko jiitalee da nga koy wóolu yéen xawma kan moo leen di wax wala ñan ñoo leen di wax ci taxawaayu Ousmane Sonko wala El Malick Ndiaye yéen xam ngeen leen yéen a nekkandoor bi ngeen di nekk ci opposition ngeen daj ci lu nekk kon war ngeen xam ne ñii ngeen jiital am na yoo xam ne bu ngeen ko déggee waru leen ko gëm waru leen sax xalaat ne loolu war naa mën a nekk yéen yaakaar ngeen ne El Malick Ndiaye li mu daj ci opposition bi El Malick Ndiaye jafe-jafe yu mu am dana dem bay def loo xam ne moom da ko doon xeex démb même bu El Malick Ndiaye demoon sax ba xelam gàtt ba mu def loolu sax xam ngeen ne Ousmane Sonko du nangu loolu Ousmane Sonko da ngeen koy gëm ci li mu leen wax ci li mu leen won bu ngeen ko munul seen combat seen projet bi du am sens man mënuma comprendre tey ay patriotes di dem di gëm information xam ne day jóge ci ñenn ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb doon leen sosal doon leen fenal bañ jàppale man su ma gisee patriote buy waxtaanee sax yenn information yuy jóge ci ñenn ñi man dama naan nii seen patriotisme dafa des gis nga gars yi bu ngeen amul le sens de la mesure bu ngeen xamul li ngeen bëgg ñi ci kaw danañu ñëfe ci projet bi mais projet bi du antu il faut que ñi ngeen nekkal te ñooñu won nañ leen seen bopp à plusieurs occasions opposition moo gënoon métti ci jamonoy Macky Sall te ànd nañ ko yéen dignement xeex ñëfe ko ba agsi fii kon am na loo xam ne bu ñu leen ko waxee ci ñoom waru leen ko sax gëm ba di ko partager di ko afficher ci seen miir bu leen nangu ñu leen di manipuler di leen tourner di leen orienter di leen changer loolu li nga xam ne moom mooy essentiel bi dafa am débat yoo xam ne tey bu yegsee fii rek yéen a tax parce que yéenay def promotion ces mensonges là man lan laay def ci ay murs yenn nit ñi ba di fa gis information am na ñoo xam ne bu ñu bindee man bañ naa ko ba sax damaa sequt ak ñoom sax information bu ñuy génn muy agsi ci ñoom parce que xam naa ne ñooñu lu baax taxul leen jóg te duñ ko mos a def jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy ces nouvelles autorités là il faut ngeen ànd ak dal ba pare nag ngeen wóolu ñi ngeen jiite nit ki la jiite boo ko wóoluwul ànd bi mënul yàgg te loolu ngeen nekk di def moo tax pour ñu manipuler leen dafay yomb nit day toog rek fen wu ne tooy xepp rek
yéen ngeen jóg ngeen ne teel rek dégg ko rek commencé di ko partager gars yi commencé di ci def ay commentaires yoo xam ne ah dem ngeen fi bay demander démission Serigne Gueye Diop ah ndax ci benn information boo xam ne yéen xam ngeen fi mu jóge dara du ci dëgg El Malick Ndiaye liñ ko waxal dara du ci dëgg ah mais yow yéenay am yenn disposition yoo xam ne da ngeen ko war a jël il faut être ferme avec ces gens là man mënoo maa sosal bi ma nekkee opposition nga may sosal bañ tëj ma ci tey ma nekk ci pouvoir bi nga bëgg a wax loo xam ne man danaa jàpp ne dëgg la il faut que aussi yéen it ngeen dimbale ñi nga xam ne ñoom ngeen fal waaw parce que ñoom it mënuñ à chaque fois ñuy weññeeku pour di weddi te gis nga gars yi bu ñu xamee ne yéen vous êtes facilement manipulable chaque jour danañu génne fen wu tooy xepp teg ko ci penc mi ngeen nekk ci di ŋawti ba fàtte li nga xam ne moo leen tax a jóg patriote du woo ko sa bopp rek de da nga koy taxawee da nga koy jëfee ngeen moytu nag manipulation yi yéen ñëpp lañu war a mën a manipuler ba mu des yéen parce que da ngeen dund manipulation ci manipulation lañ leen tëjee ak mensonge kon yéen loolu xam ngeen ko il faut éviter ces genres de trucs là